asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal tey maa ngi fas yéene ñëw ngir def ab xamle bu baax a baax ci xeex bi nga xam ne moom la Afrique di xeex ak France fii ci Sénégal nag Ousmane Sonko jëmmal ko ñu gis ko ca Niger gis ko ca Mali gis ko ca Burkina gis ko Guinée Conakry ma fas yéene indi lu bari ci wàllu histoire ak li waral diggante France ak Afrique mel nii li waral diggante Sénégal ak France mel nii li waral Sénégal fan yi yëpp mu at yi yëpp mu ñàkk jàmm ba yóbbee Ousmane Sonko jafe-jafe yi mu nekk tey Ousmane Sonko nekk gii mu nekk diggante dund ak dee tey lan moo ko waral lan mooy dëgg-dëgg mbir mi ak lan mooy dëgg-dëgg xeex bi ci loolu laa fas yéene yee sénégalais yi sama kem kàttan démb ci àllarba tombeek juróom-ñeenti fan ci weeru août wii ñu nekk démb rek di àllarba ci la ki jiite Burkina fi mu toll ni di Traoré ci la génn ci ñaari accord yoo xam ne accord yu France signé woon ak moom la réew ma depuis ba ñu amee indépendance 1965 ñoom waa Burkina dafa am ay accord yu France signé woon ak ñoom accord yooyu nag ka jiite réew ma fi mu toll nii di Traoré militaire ba am na ñaari accord yum ci lànk démb ne dootu ko jëfe ñaari accord yooyu benn ba mooy nee na Burkina France dafa tegoon ci kawam ne bépp société français bu fa nekk du fay impôt Burkina nag démb lànk na loolu nee na léegi bépp société français bu nekk ci réew ma da ngay commencé di fay impôt loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy France daf leen a forcé woon ne at mu jot da ngay def bilan annuel ci lépp loo xam ne alal réew mi la moom Burkina lépp loo am ci sa biir réew ci alal da ngay ñëw France def ci bilan wax alal jooju fan la dugg lan moo ci manqué ak lan moo ci des at mu jot ba Burkina amee indépendance ba léegi da ngay ñëw leeral sa alal nu mu toll ak foo ko jëlee ak foo ko dugal at mu jot nga ñëw wax loolu ci France di la orienté di la wax ne la lii sañoo ko def lii nga sañ a def lii laa la may nga def sa réew lii sañoo ko def ñaari accord yooyu nag ci la njiitul Burkina génn démb daal di koy lànk daal di koy annulé njiitu Burkina nag di Traoré ki ko jiitu woon ci loolu mooy Assimi Goïta bii jiite Mali tey moom tamit militaire boobu bi nga xamee ne def na coup d'état jël réew ma moom ci 11 accords yépp la génn maanaam fukki accord ak benn yoo xam ne ba France di jox Mali indépendance la ko signé woon ak Mali pour mu mën a am indépendance loola ba Mali amee indépendance ba léegi moo nekk ci réew ma muy fukki accord ak benn yu dox diggante France mi colonisé woon ak réew yi mu colonisé woon Mali nag bi Assimi Goïta ñëwee jël réew ma ginnaaw juróom benn fukki at la ne day génn ci accord yooyu yépp accord yooyu nag ba léegi moo nekk Sénégal accord yooyu ba léegi moo nekk ci réew yi France colonisé woon yépp loolu nag moo tax France du bëgg suñ réew yi ku mel ne Ousmane Sonko teg ci loxo wala ku mel ne Cheikh Anta Diop wala ku mel ne Mamadou Dia wala Thomas Sankara wala Lumumba wala ñoom Assimi Goïta ak Traoré yu bees yi accord yooyu nag laa fas yéene ñëw leeral ko ñaar yooyu ma lim sànq te Burkina génn ci la bokk muy démb ci àllarba ji bokk na ci accord yooyu France dana yow mi réew mi nga xam ne dama laa coloniser yow Sénégal xamal ne bi la France coloniser lépp lu mu fi def lépp lu mu fi tabax moo xam mooy ab tali wala ab pont wala ab raay wala ab tabax xamal ne tabax boobu noonu wala raay boobu wala tali boobu noonu France comme que mënu koo déjjati yóbbu bi mu lay jox indépendance mu ne da nga ma koy fay. par exemple mu gën a leer xam leen ne palais bii Macky Sall dëkk le palais de la République xam leen ne Sénégal moomu ko France moo ko moom Sénégal day fay lu yaas ci palais bi nga xam ne ci la président bi dëkk ndax Sénégal tabaxalul boppam palais bi France moo ko tabax en tant que AOF Africa occidentale française maanaam bi mu ñuy coloniser moom France Sénégal moo nekkoon capitalu réew yi mu coloniser yépp gouverneur général nekkoon Saint-Louis ginnaaw bi ñu toxal capital bi yóbbu ko Dakar bi ñu toxal capital bi Dakar boobu Dakar nekkagul capital du Sénégal de capital AOF la woon léegi nag lépp loo xam ne France tabax na ko ci réew mi muy ab raay wala muy ab tali wala muy palais de la République wala tabax yee nekk ca Ndar ngeen dégg ñu naan bureau ba ca Ndar loolu lépp France nee na moom moo ko moom comme que mënu koo déjjati yóbbu France Sénégal da koy fay loolu mooy la dette coloniale loolu moo tax ñu rey Thomas Sankara
Thomas Sankara bi mu ñëwee Burkina jël réew ma dane woon du fay tous France loolu moo tax France ne kii dañ koy liquider ndax yoon wi mu jugtee buñ ko ci bàyyee mu jàll ay moromam dinañ ko toppandoo loolu moo tax ñu rey Thomas Sankara. accord yi may lim ni benn rek laa ci limagun mooy la dette coloniale mooy lépp loo xam ne tubaab bi tabax na ko fi da ngeen koy jàppee borte da ngeen ko koy fay loolu benn la ci. ki ko njëkk a lànk ci àdduna mooy Sékou Touré moo nekkoon Guinée Conakry moom tamit dañ koo rey. ñaareel bi topp mooy la confiscation automatique des réserves financières nationales lépp loo xam ne réserve la bu nekk ci sa biir suuf yow Sénégal wala ngay Mali wala ngay Burkina wala Côte d'Ivoire wala réew mu mën a doon ci yi ma colonisé Ghana Bénin Libéria Sierra Leone yu demee noonu lépp lu nekk ci sa biir suuf France nee na moom moo ko moom. lu feeñ ci sa réew moo xam muy or moo xam muy pétrole moo xam muy gaz wala phosphate wala fer wala lu mën a doon diamant France nee na moo ko moom automatiquement. moo tax mbokk Sénégal gis ngeen or bii nekk ci réew mi Sénégal at mu yàlla sàkk France mi ngi koy roñ di ko yóbbu Suisse. wax nañ ni ci 2022 bii rek 2022 nga xam ne mooy bilan bi mujj ñu ngi ci 2023 defaguñ bilan bi waaye 2022 rek France génnee na fi 19 tonnes d'or 19 tonnes d'or fukki tonnes ak juróom-ñeent génne na ko ci or phosphate ca Kédougou yóbbu ko Suisse moom France. bu ko yóbboo nag ci la ñuy defaral suñ xaalis bi ñuy wax xaalis franc CFA maanaam moom ay machine am la teg comme ni Yaya Jammeh yore woon ay machine am dagg ay këyitam defar xaalis daan ne sama xaalis mi ngi nii. France bu yóbboo suñ or day jël ay machine am dagg ay këyitam defar xaalis daan ne am Afrique seen xaalis a ngi nii. daan ne or bi ma jëlee seen réew moom laa leen faya xaalis bii da ngeen ma koo jaay te njaay moo xam ne amul waxaale amul dara moom mooy xool nu mu ko neexee rek te xaalis ba mu ñuy faya du doon xaalis moom mooy jën dagg ay kayitam defar lu ko neex daan ne am seen xaalis a ngi nii. moo tax xaalis boobu demul fenn ci réew ci àdduna France sax boo ko fa yóbboon mënoo cee jënd benn tàngal. or boobu France di yóbbu ci Suisse di ko jëlee Sénégal kese li mu fiy jëlee at mu jot ëpp na juróomi téeméeri milliards. at mu jot li France di jëlee ci Sénégal ci or kese pétrole ñëwagul gaz ñëwagul phosphate ñëwagul fer ñëwagul diamant ñëwagul leneen ak leneen li nekk ci biir réew mi yépp or bi kese juróomi téeméeri milliards da koy ëpp chaque année France di ko jëlee ci réew mi di ko yóbbu boole ko ci moomeelam. ndax moom li mu wax mooy bi mu ñuy joxe indépendance 1960 dafa signé ne yow réew mii nga xam ne maa la colonisé woon lépp lu feeñ ci sa biir réew man France maa koy teg loxo. ñeenteel bi France ne xamal ne bépp marché boo am ci sa réew priorité bi entreprise français yi ñoo ko yeyoo maanaam Sénégal bépp marché public boo am lépp looy jënd ci àdduna wala lépp looy jaay xamal ne France nga ci war a njëkk a waxal bu soxlawut nga doog di wax ak keneen maanaam Sénégal boo bëggee tabax ab pont wala nga bëgg ku la yoral sa ndox wala courant wala ku la yoral sa téléphone réseau opérateur wala loo mën di bëgg ci àdduna nga bëgg jënd ngànnaay wala dara wala garab gooy fajoo wala dund wala lu mu mën a doon rek xamal ne France nga ci war a waxal. bu fekkee li nga bëgg a jënd am na benn entreprise français bu koy jaay force foofu nga ko war a jënd sañoo koo jënd Chine sañoo koo jënd Brésil wala feneen foo mën a doon ci àdduna. bépp réew boo xam ne France moo la colonisé sa marché public France moo ci priorité premier. lépp looy jaay ci àdduna wala lépp loo soxlaa jënd France nga ko war a jëflanteel lépp looy defar lu France nga ci war a njëkk a waxal ba pare bu France soxlawut nga doog di wax ak keneen. loolu bokk na ci accords yi nga xam ne moom lañ signé ba léegi nii mooy dox ci suñu réew. bokk na ci accords yooyu droit exclusif de fournir des équipements militaires et de former des officiers militaires des colonies. France moom moo am droit former say officiers yow réew mi maanaam bépp officier yi nga xam ne ñooy jiite police wala ñuy jiite gendarmerie wala ñu nekk ci armée bi France moo leen di coloniser maanaam suñuy soldat ñi leen di jiite France moo leen di former. rax ci dolli France moo ñu sañ a jaay ngànnaay maanaam suñu réew yi di Sénégal amuñ droit jënd ngànnaay fenn ci àdduna maanaam ñun suñu réew yi amuñ droit jënd ngànnaay fetal wala lépp luy ngànnaay boo xam ne militaire da ko yor wala policier muy lacrymogène wala dara sañoo koo jënde fenn ci àdduna fudul ci France wala boog bala nga koo jënd beneen réew day fekk nga waxtaan ceeg France ba mu jox la ndigal. Sénégal amul droit jënd ngànnaay Israël
wala fu mën a doon ci àdduna li fekk amu ci ndigalu France. bu fekkee France moom mën na la koo jaayal boppam moo la koy jaay bu la ko mënta jaay mu doog lay jox ndigal nga jëflante keneen waaye wàllu armée ak wàllu ngànnaay amoo ci droit yow Sénégal jëflante ci kenn. bokk na ci accord yooyu le droit pour la France de déployer des troupes. France am na droit indi ci réew mi ay militaire am mooy base militaire bii ngeen gis Wakaam nga xam ne Abdoulaye Wade jële woon na ko fi dégg naa Abdoulaye Wade bi mu fi jógee 2012 13 militaires ñoo fa dese woon ngir garder base ba waaye militaire yëpp Abdoulaye Wade jotoon na leen dàq bañ dellu bi Macky Sall ñëwee nag la leen indiwaat mooy France am na droit indi ay militaire am ci sa biir réew mi ngi mel ne yow nga yor sa kër nit ki ñëw ne man kër gii kat dama fee am sama néeg force ma indi fi samay garde ñu may gardel sama néeg ak samay bagage bokk na ci accord yooyu français moom mooy langue officielle bu réew mi maanaam état bi langue wi nga xam ne ci lay binde di ko jëflanteel képp ku muy jëflanteel langue français lay doon maanaam yow sénégalais bi nga xam ne ab olof nga bépp këyit booy am ci état bu Sénégal français lañ koy bind sa këyitu juddu sa carte d'identité kenn du ko bind ci sa làkk du olof du séeréer du pël wala joola ci français lañ koy bind làkku France làkku France mooy làkk wi ñuy jànge kenn amul droit jànge ci réew mi wala binde ci réew mi wala jàngalee ci réew mi làkk wudul làkku français moo xam muy école ba université kenn amul droit jànge ci làkk wudul làkku français loolu mooy réew yi mu colonisé woon lépp yëpp moom France bokk na ci accord yooyu yéen réew yi nga xam ne yéen laa colonisé làkk wi ngeen xaalis bi ngeen di jëfandikoo mooy xaalis franc CFA amu leen droit jëfandikoo beneen xaalis bu dul franc CFA Sénégal amul droit génn ci franc CFA déedéet amul droit xeexee daan ne man damay wuti xaalis déedéet amu ci droit bu koy def français di dal ci kawam bokk na ci accord yooyu li ci gën a metti at mu jot da ngay envoyé benn bilan ci mbooleem réserve yi nekk sa réew maanaam Sénégal bépp alal bu mu am moo xam mu nekk ci suufam wala ci géejam wala ci ay comptam banque lépp at mu jot da ci def bilan day dem France daan na ñun at mi lii lañ am fii lañ ko dugal fii lañ ko dugal waaye Sénégal amul droit rek ne Chine kaay napp ci sama géeju réew déedéet li fekk waxtaanu ci ak France amu ci droit Sénégal amul droit ne Turquie kaay jël sama fer bi déedéet li fekk waxtaanu ci ak France amu ci droit moo tax bépp réew booy gis moo xam muy Maroc wala muy ku mën a doon bu ñëwee ci Sénégal di jëflante ak Sénégal xamal ne loolu Sénégal waxtaan na ci ak France ba pare bokk na ci accord yooyu mooy amoo droit am ak benn alliance ci lu jëm ci wàllu militaire ku dul France maanaam benn réew di la former ci wàllu militaire wala nga fay yóbbu say étudiant militaire ñu leen di former wala ngay jëflanteek ñoom ci wàllu militaire Amérique wala Israël wala dara déedéet amoo ci droit France kese nga am droit jëflanteel ci wàllu militaire ñoo lay former say officier ak yu demee noonu waaye amoo droit jëflanteeg benn réew ci wàllu accord lu jëm ci wàllu militaire lu jëm ci wàllu sécurité bokk na ci yooyu accord yooyu mooy bépp guerre boo xam ne France da koy xeex yow amoo droit far ca ak keneen ku dul France bépp guerre boo xam ne bokk na ci yow Sénégal amoo droit faral keneen ku dul France ci guerre boobu noonu France bu doon xeex ak Russie amoo droit faral ku dul France yow Sénégal bokk na ci accord yooyu crise mondiale tamit lépp loo xam ne crise mondiale la yow Sénégal ni ci France di doxee ci crise boobu noonu nga ciy doxee loolu leer na nañ ñi ci Covid 19 bi corona bi mu duggee ci réew mi gis ngeen Sénégal exactement ni France di doxee ci Covid noonu la ci doon doxee lu France wax mu wax lu France def mu def lu France ne baaxul mu ne baaxul lii ay accord la yoo xam ne moom la France teg ci suñu ndoddu réew yi moo tax amuñu indépendance ba léegi dégg naa Senghor ci palais bi la daan toog di xultu naan dañ naan am nañ indépendance waaye xaajuñu am indépendance benn indépendance lañ amul lii nag moo tegu ci suñu bopp réew mbokk yi lii moo waral Ousmane Sonko di bëgg a rey boppam fi mu toll nii mi ngi naan grève de la faim muy bëgg a rey boppam diggante dund ak dee la nekk lii moo taxoon ñu rey Thomas Sankara ndax bokk na ci poñ ñu signé mooy lépp loo xam ne France def na ko sa réew bu France joxee la indépendance loola da nga ko koy fayaat Thomas Sankara taxaw ne man duma fay tus booba nañ ko rey wax naa leen accords yi ki ko njëkk a lànk ci àdduna mooy Sékou Touré ñu sàkkal ko pexe bokk na ci accords yi ñi ko lànkoon Mamadou Dia dane woon du defal mukk France bilan annuel du dem fenn ba jógee fa di rendre compte France ak yu demee noonu lii moo tax ñu sàkkal ko pexe
lu mel nii nag moo tax nit ñi di xeex lu mel nii moo tax Ousmane Sonko di xeex moo tax féeteeg Ousmane Sonko ak féeteeg Macky Sall du question politique déedéet question patriotisme la maanaam bëgg sa réew xool intérêt yi sa réew nga féete foofu xool lu arrangé wul sa réew nga bañ caa féete ndax accord yi li muy bon Macky Sall nangu na ko waaye da cee teg sax lu ko raw ci misaal xam nga entreprise française yi duñ fay impôt moo xam muy Orange moo xam muy Eiffage ñi yor tali yeeg pont yeeg yooyu noonu moo xam maanaam autoroute yi moo xam ñi yor ndox mi seen eau wala bépp entreprise français bu nekk ci réew mi dafay impôt rax ci dolli nag Macky Sall yokkal ci ñeneen ñoo xam ne da leen a may liñ may France aéroport Blaise Diagne bii ngeen gis Abdoulaye Wade moo ko doon tabax àggut fekk mandaam jeex mu dem bi Macky Sall ñëwee bëgg koo àggale te amul xaalis bu mu ko àggale dafa woo Turquie yi ne leen kaay leen àggalee ma ko Turquie ne ko mën nañ ko àggale waaye ci ñaari sart benn bi mooy duñ fay impôt ñaareel bi mooy dañuy jox feer fi mu toll nii Turquie yi nekk ci réew mi duñ fay impôt ba pare ñi ngi tibb feeru Falémé bi di yóbbu nga xam ne Turquie li muy gañe ci defar gi mu defar aéroport moo ëpp téeméeri junni yoon lim fi def lu mel noonu nag moom la Macky Sall di doxalee maanaam ay accords yu bon yu jéggi dayoo ci mbon moom lay doxal ci réew mi bokk na ci liy dëggal accords yii ne mi ngi daw ci réew mi ba léegi gis ngeen sun pétrole bii nii ñu war a wala gaz bii ñu war a commencé exploiter 2024 biñ koy signé Macky Sall ak njiitu Mauritanie ñoo ko signé Mauritanie lañ ko signé waaye avant ñu koy signé bis bi ko jiitu Macron dem na Mauritanie ba wax liñ ci war a def lépp ñaari njiitu réew yi di njiitu réew Sénégal ak njiitu réewu Mauritanie doo koy mën a def mbokk yi lii moo waral xeex bi lii nag li fekk jugul ci réew mi Sénégal amagul réew te Sénégal parewul pour changer Ousmane Sonko lii muy xeex moom xam na ne bu baax a baax bakkanam mën na cee def ndax gis na ña ko jiitu woon ñëpp ñoom Cheikh Anta ñoom Mamadou Dia ñoom Omar Blondin Diop ñoom Thomas Sankara ñoom Lumumba Sékou Touré ñii ñëpp accords yi moo tax ñu rey leen ñoom Imam Ali Badara Ndaw ñoom Sidy Lamine Niass ñii ñëpp lii lañ doon xeex moo tax Sidy Lamine Niass nee na woon réew mi mu yeex yàgg li ko mën a defar du dara lu dul révolution fippu jële fi France loolu kese moo fi mën a moo mën a defar réew mi waaye ay affaire politicienne yii mënul defar réew mi moo tax man yaakaaruma ne Sénégal dina gaaw a baax ndax fi mu toll nii ñi ngi waxu dellu su Karim Wade ak Khalifa Sall ak ay Barthélémy Dias ak maanaam xeeti politicien sàcckat yooyu noonu ay Idriss Seck ak ay Macky Sall ñun dafa mel ne njiit yooyu lañ gën a mérité ci koo xam ne dafay taxaw ne nañ dakkal mbuumu jaam ki bu fekkee ne Sénégal ñoom parewuñ pour yeewu parewuñ pour libérer seen réew kon nañ ko ne ci lii rek